moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay nee na ndax day mel ni dafa néeg a tàggoog yéen. nee na dafa mel ni dafa néegi tàggu ak ñun mooy kàddu sëriñ Cheikh Mbacke Saliou fekki la baayam daa wax naan duma tàggu ak yéen su ma jiitoo nég leen su ma gestu gisuma leen ma wàññeeku gàttanwuñu leen waaye duñu mës a xàjjali ko sëriñ Cheikh Mbacke Saliou ci loolu rek la nekkoon guddi ak bëccëg di ko xam ne nii ab liggéeyaa kon la woon nangu woon tàng lool ñu gis ci manam dadaa jàpp machine nekk ci tool yi liggéey ñu gis ne daana yaatal ab liggéeyam ci mbayam dër ci ay tool ci njàng ci maso ci mboolem loo xam ne lu xeetoog mécc la te doomu aadama war koo jëriñoo daana ca fexe yaatal doomu aadama yi bañ man loola sëriñ Cheikh Mbacke Saliou ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla saa borom bi subhanahu wa taala yokk ay ngërëmam yokk ay darajam yokk ay maqaamam te taas ñu ci barkeem comme ni nga ko waxee rek sëriñ Cheikh Mbacke Saliou dem na te duutuñ ko gisati ba faaw buñ ko gisatee rek dañoo feeñu wala ñu fekk ko yàlla na yéex dem na fan la noppaloo Xelkom lan la waxoon ci Xelkom waxoon na ne day bu taxatoon ak jaami yàlla yi ñëw gi mu fi ñëw di fas di ko gis ko noonu benn yëngu-yëngu di ko fa defati waaye day xam na ne jaami yàlla yi seen njariñ fas muy jariñu di fas di gis kenn amul njëgam moo war rek muy continuer activité yooyu di ko fa def sëriñ Cheikh Mbacke Saliou lam mujj wax bokk na ci waa diwaanu Salihina muy turandooy sëriñ Saliou ak sopp yi biñ ko fekkee ci këram gii nga xam ne ni fii la sëriñ Saliou Mbacke nekkoon waajur wu tedd wa kër gi uuf jumaa ji lan la waxoon waa diwaanu Salihina mooy war ngeen di dàkk waxtu woo xam ne da ngeen may fekk ci toole ndax ñu gën a yaatal suñu jotaay gis ngeen loola kañ la ko waxoon 2024 2025 nag yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci coobareem nëmmut siyaare bi am ndax bëggoon na la sëriñ Cheikh Mbacke Saliou waxoon loola am te comme nëmmut ñu loola am duñ ko mën a siyaare looloo sabab ci coobare suñu borom mu bàyyi ba 2026 waa diwaanu Salihina jàppaat datu siyaar le 10 mai 2026 ñu fekk ko Xelkom daaray Taysiroul Assir ziyaare ko bañ ko ziyaare kenn ci njaboot gi kenn ci daayira bi kenn ci diwaan bi fàttali na kàddu yooyu ñu teewlu ko ñëwaat incha allah. fii Daaru Sakkoor ca ñaari baat ya ñu waxoon bi ci njëkk doonoon mooy seen turandoo wa Serigne Saliou biñ koy gis ba biñ ko noppee gis ci lu sell rek la nekkoon. loolee noo ngi lay seereel ne ba fii ñu toog di wax ak yow mbooloo mi ñu ngi ciy def seen kémtulaayal kàttan ci sellal mbooleem liggéey boo xam ne ñoo ngi koy liggéey mu jëm si ci yow. waxoon ñu it ne liggéey bi fu mu toll nañ la koy yëgal gi nag mooy lii ñuy def dajaloo ànd ñëw leeral la liggéey bi leeral la suñuy taxawaay waaye siyaare la jotaay bi bu ñu fàttalikoo biñ ko mujjee amal ak yow ci sant giñ ciy sant yàlla daa bokk ca kàddu ya nga waxoon ne bu ngeen koy defati de war ngeen a dàkk waxtu wi nga xam ne dañuy fekk ci tool ya yàlla dogal na daaw suñ borom ci ay dogalam ak sa ndigal jotuñu koo amal kon tawféexi sunu borom la mi nga xam ne moo dogal sa kàddu yooyu nga xam ne bi ñuy mujj a jàkkaarloo ak yow loolu nga ñu waxoon suñ borom dogal na tey jii ñu fekk la ci tool yi kon kàddu yooyu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax tey dolli sunu yaakaar ci sunu diggante ak yow kàddu yi day mel ne du gudd ay sant rek la ak i ñaan di la xamal ne mbooloo mi ànd nañu ñi féete Ndakaaru ci njiital Serigne Saliou Cissé. jërëjëf kàddu yooyu rek lañ bëggoon tegal leen ko ba ngeen ko déggaat bu baax ndax moo sabab waa daayira diwaanu Salihina kon ñoom am nañ tawfeexe bokk ci ñu mujj gis Serigne Cheikh Mbacke Saliou ndax bañ ko mujj gis ba baag léegi ñaar fukki fan ci lay toll loolu alhamdulilah tawfeex la kon mbokk yi xam naa ñoo ngi leen di jaalaat liñ bokk danañ ko gën a yaatal incha allah rabbi ci yeneen jotaay waaye dañuy barkeeloo rek ci kàddu Serigne Cheikh Mbacke Saliou yi bu ko defee door yi kër jotaay bi incha allah. nee na xam nañ ne liggéey bi mu doon liggéey ci sunu borom alxuraan a ci jiitu
teg ca xasaayid yi nee na kon alhamdulilah bi nga xamante ne yéen doxin woowu sëriñ bi bëgg rek la nu jox te mooy namm yàlla nee na te jiital ci jëm ci moom ak alxuraan ak xasaayid yi nee na liggéey bii ngeen ci liggéey ña nga xam ne fekke woon nañ jamonoy sëriñ bi ñu di leen tegtal nañu war a binde alxuraan ak xasaayid yi ak nañ ko war a jànge nee na yaakaar na ne ku teewoon ca jamono yooya te gis seen liggéey bi dana xam ne noonu rek la ko Sëriñ Tuubaa bëggee. jërëjëf kon loolu bokk na ci kàddu sëriñ Cheikh Mbacke Saliou yi nga xam ne nii mbooloo ba fuñ musaana dem di ko siyaar ji dana ko yëkkati di ko jooyal ngir soññaal leen ngir ñaax leen waaye incha allah bi ñu ko waxee rek danañ gën a yaatal bu baax jotaay yi ñu gën a xamaat kan mooy sëriñ Cheikh Mbacke Saliou wasalaamaaleykum wa rahmatullah. moo tëdd moo tabet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Kangom xéewal matale na